ak ngërëm ñeel na leen bokk ñi seetaan ci 221 TV ñi ngi leen di wax dalee nag jàmm ci seen xabaaru ayu bés yi comme niñ ko baaxoo di koy def ak yéen niis ñu dikk ak yéen li gën a fës ci xabaar yi ginnaaw bu bàkk bi daanoo. ginnaaw juróomi at ci ab liggéey ak yoon yu bëri yi nga xamante ni bii fomm nañ loolu nga xamante ni bii moom mooy daloo gi Sénégal nag daal dinay daloo benn ndaama gu bees ñu koy woowee train express régional loolu nag mi ngi am ci altine bi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre bi ci 2021 bi nga xam ne génn nañ ko loolu nag mi ngi amee woon ci teewaayu boo njiitum réew mi di fàttaliku ne TER boobu noonu mooy bi nga xam ne moo njëkk daw ci Afrique ouest dina daw nag diggante Dakar ak Diamniadio gaawaayam mën nañ ko xayma ci fanweeri kilomètre ak juróom-benn yu nekk dina ko daw ci fanweeri simili ak juróom payor gi nag mi ngi tàmbalee ci téeméer jàpp ñetti téeméer ba ci li nga xamante ni bi mooy juróomi téeméer ngir nag yombal dem bi ak dikk bi fukki simili yu nekk ab train dina romb. comme ni mu koy defee nag ci at mu nekk njiitum réew mi daal dinay yëkkati ay kàddu maanaam ñu koy tuddee li nga xam ne moom mooy discours à la nation mu koy def nag ci njeexantalu at mu nekk ren nag def na ko ci aljuma bi weesu muy discours boo xamante ni bi ñëpp ñi ngi ko doon xaar rawatina ci wateeb gox-goxaat yi nga xam ne ñi ngi ko dëkkmal ci loolu sax njiitum réew mi di Macky Sall daal di sàkku ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy way politique yi ñu andi jàmm ak salaam ngir ñu def ay wate yoo xamante ni bi dina am ci jàmm ak salaam bu dee nag ci wàllum dem bi ak dikk bi la njiitum réew mi ngi xamle ne dina andi ay yeesal ci li nga xamante ni mooy dem bi ak dikk bi rawatina ci Dakar ndax dina jënd lu toll ci 4 téeméeri ndaamaar ngir yeesalee ko dem bi ak dikk bi bu dee ci wàllum mbay mi la njiitum réew mi nga xam ne teq nañ ci li nga xamante ni bii moom mooy gafakaak réew mi lu tollook juróom-benn fukki milliards ci suñu koppar ngir dimbalee ko baykat yi ci nawet bi nga xamante ni bii dëkkmal nañ ko ci wàllum wér-gu-yaram nag njiitum réew mi di xamle ba tey ne ngir ñu mën a mucc ci cas grave yi maanaam ñi nga xamante ni bii coronavirus bi daf leen di lottal loolu nag mi ngi xamle ne daal di dem defi ñàkku bi rek moo ci mën a génne nit ñi njiitum réew mi di xamle ci wàllum tàggat yaram ba tey ne li nga xamante ni bii mooy stade olympique bi nga xamante ni bii mi ngi foofu ci Diamniadio dinañu ko daloo ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février 2022 bi ñuy dëkkmal. jeexantalu at bi ba tey njiitum réew mi daal dina jéggal lu toll ci juróom-ñetti téeméeri nit ak fukk ak juróom-ñett ñoo xam ne caabi daf leen a féete woon ginnaaw juróom-ñaar téeméeri nit ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn nag ñoom ñooy ñi nga xamante ni bii wàññil nañ leen ñi nga xamante ni wàññil nañ leen li ñu waroon a tëdd maanaam wàññil nañ leen seen i pen bokk na ci fukki nit ak ñeent ñoo xamante ni bii dañoo feebar ba lootu ñu leen di tuddee malade grave ñi nga xamante ni bii itam dañoo nekk ay mag kenn la kooku mi ngi am lu war a toll ci juróom benn fukki at ak juróom moom nag wàññil nañ ko li nga xamante ni bii moom mooy penam li mu waroon a tëdd ak fukki ñoo xamante ni bii ay mineur lañ leen di wooye maanaam ay tuut tànk lañ ak juróom benn yoo xamante ni bii dañ leen tëjoon seen giiru dund ñu daal di leen koy wàññil ba ñaar fukki at. ngir aar ndaw ñi ak ñi nga xamante ni bii dañoo lompañ ci Covid 19 bi ak variant yi nga xamante ni bii ànd na ak moom Sénégal nag dina dox jëm ci wàññi li nga xamante ni bii moom mooy atub ñàkk yi dina ko yóbbu ba ci fukki at ak ñaar maanaam soobu ci ndaw ñi ngir ñàkk leen loolu nag li ko waral du lenn lu dul ñu aar leen ci li nga xamante ni bii moom mooy coronavirus bi ci fàttaliku ne loolu sax ñi ngi koy def foofu nga xamante ni bii moom mooy Amérique xabaar bi nag ki nga xamante ni bii mooy docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye moom moo ñu ko baaxee ci jàkkaarloo boo xamante ni bii defoon na ko ak taskatu xabaar yi. ci wàllum tàggat yaram ñu ñëw ci li nga xamante ni bii moom mooy làmbu Bombardier nag daal di am ndam ci kaw naataangoom boobu di Balla Gaye 2 ci ay avertissement ci combat boo xam ne boole woon na leen ci samedi bi nga xam ne weesu na naam nag jël amul waaye nag arbitre bi daal dinay avertir ki nga xamante ni bii mooy Bombardier ñeenti avertissement ki nga xamante ni mooy adversaire am di Balla Gaye 2 am na li nga xamante ni bi mooy juróomi avertissement loolu mooy waral li nga xamante ni bi jël nañ ndam li jox ko ki nga xamante ni bi mooy Bombardier di fàttaliku ne Bombardier moomu lay moom moo ko daanoon ca seen daje bu njëkk ba doomi Mbuur ji daal di yóbbuwaat ñaareelu ndamam foofu la ca Mbuur ci kaw doomi Géejawaay bi di Balla Gaye 2.
jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan ci 221 TV cant ak ngërëm ñeel na leen ñu ngi leen di jox dikk daje ci seen yeneen jotaayu xabaar ci seen xabaaru ayu bés yi jërë ngeen jëf.